asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadimu Rasoul waa kër Cheikh Madoumbe Mbacke kilifte fuk Serigne Mountakha Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir xalif général des Mourides Serigne Ibra Khoudia Mbacke ibnu Serigne Modou Xaban Mbacke xalif Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacke Serigne Cheikh Bintou Mbacke ibnu Serigne Modou Xaban Mbacke ibnu Cheikh Madoumbe Mbacke moo leen di yëgal liggéeyub ngóob tooli Sam ak Mbampana ak Touba Dendey talaata jiinu jëm lay doon fukki fan ak ñett ci weeru tubaab jiital ci woote bi Serigne Cheikh Badar Mbacke ibnu Serigne Abibou Mbacke Pass ak njabootug Cheikh Madoumbe ak njabootug Serigne Modou Xaban Mbacke mboolem jullit yi ak taalibe yi mboolem transporteurs yi ci njiitul Serigne Fall ngir ñu jàppale taalibe yi yóbbu leen delloosi leen ngir ñu mën a liggéeyal Serigne bi di soññi Serigne Abdou Guèye Coxor mi taxawu waram oto yi ak taalibe yi ba ñu mën a dem dellusiwaat ci jàmm di soññi mboolem taalibe yi ñu teel a dem te am ca pëstéef te képp kuy dem mu yóbbaale ay njëfandukaay nañu yóbbaale ay paaka ak i ngóobaan ak i buum ak i parla dañu ko war a góob lippi ko dajale dugub ja talaata jiinu jëm lay doon fukki fan ak ñett ci weeru tubaab 2020 muy ngóobum tooli Sam ak Mbampana ak Touba Dendey Serigne Cheikh Bintou Mbacke ibnu Serigne Modou Xaban Mbacke ibnu Cheikh Madoumbe di ca sàkku teewaayu mboolem jullit yi taalibe yi xarit yi dëkkandoo yi wëlëre ak am ji jàmm yi di ñaan ku teew ca liggéey ba sunu borom faj say aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke barke Cheikh Madoumbe Cheikh Bintou Mbacke ibnu Modou Xaban Serigne Madoumbe Mbacke maam jëmbër la dafa liggéeyal yàlla ak yeneen ba ànd ak Serigne Touba borom ngërëm la Serigne Madoumbe Mbacke daa jaayante gorus jullit la woon murid sadix la Cheikh Modou Xaban moo ko njëkk a wuutu di bàyyi Cheikh Bintou boroomu cër la Cheikh Bintou Mbacke dafa doon barke ak i ngërëm ku ko lebal ñu fay la ku teew ca ngóob ma mbaa mu am ci yéene yàlla na nga am xéewal ba ñëpp naw la Bal Diagal communication la qualité fait la différence.